waa Siraajul Munir moom daa nekk salaatu goo xam ne Baye Moussa Fall Xasida wax na ko ci màggalu Sëriñ Mour Galasso gi fii ci Njaaréem mu ne ma mooy salaatu gi nga xam ne Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke nee na maanaam sikkar ko saa boo xëyee nga jàng ko maanaam bis bu ne nga def ko ñetti téeméer fukk ak ñett nee na di ko loolu rek doyoon na sëkk maanaam sax walif ngay jàng téere bi nee na jàng téere bi sax daa ëpp maanaam li muy bëgg a jàngale foofu mooy maanaam dooley maanaam Muxaddamatul Xidma ak dooley salaatu ji mu Siraajul Munir moo tax ma ne ku tedd ki Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam nga xam ne leeram googu mën cee toog di ci xuus ba fajar te duñ xaajal duñ jeexal baa ñu ciy wax ba keroog ilaa yawmil ba'si du xaaj du jeex leeram googu nag bokk na ci leeram googu nga xam ne ci la yàlla tijjee lépp waaw ci la yàlla defee lépp mooy Siraajul Munir am lampe bi nga xam ne ni ma ko waxee léegi ci biir daara ji ma ne ko tedd ki Rasulullah alayhi salaatu wasalaam maanaam mooy lampe bi nga xam ne ci la suñ borom di leerale lépp lu muy leeral moo tax ñu mën a xool nii di gis waaw moo tax ñu mën di gis ci zahir ak baatin waaye gisub zahir bi nag dafa am beneen gis bu ko sut beneen gis mooy gisub xol ku bëgg am gisab xol taxawal ak salaatu ji ni moo tax ma ne suñ borom dana la woon lu nëbb loo xam ne doo ñimee toog ak kenn di ko wax waaw dana la ko xamal dana la xamal lu kenn xamul woon na lu kenn loo xam ne maanaam foog nga ne lii kenn foogoon nga ne yow di nga dund ba faaru sax te yàlla du la ko woon ndax dooley li nga xam ne mooy salaatu gi ndax Rasulullah alayhi salaatu salaam ak leeram wax naa ko léegi ci la suñ borom sàkke malaaka yi sàkk ci weer wi asamaan si lawhil mahfuz yooyu yëpp ba pare nag ak ñun doomu aadama moo tax damay wax ne ci lii nag moom du xam-xam bu ñu jàng ci téere ndax damay bëgg rek li may wax mu tege fu leer dafa wax ne maanaam Muhammad mooy photocopie ñu lay photocopie Muhammad lan ñun ndax suñ jëm yi boo xoolee ni mu bindoo mooy miim adam dellu miim del mooy Muhammad kon ñun ñëpp ay photocopie Muhammad lan tey boo bindee Moussa du la jox alif boo bindee Isa du la jox alif boo bindee Zulkifli du la jox alif waaye boo bindee Muhammad taxawaayu alif lay taxawee mooy alif gi di delluwaat ci damiru Allah kon loolu lu yéeme la leer googa nag ku bëgg a xuus ca waaw di naan ku bëgg a xuus ci leer gi bay leerale taxawal ak salaatu ji mbokk wallahi azim lii ñu wax ne du ay waxi kase loo xam ne rek dañ koy wax nii rek di dem déedéet day waxi kase lu wér la fu wér tamit lan ko teg waaw maa ngi dégg Sëñ Bëgg Bamba sax mu naan salaatu gu siiw gu bari bay de te yéeme waaye maanaam loolu yëpp ay mbir la rek ngay tax maanaam salaatu gi fi ne bari na ku jàngul xidma sax xam na salaatu gi loolu nag du hasard loolu du hasard waaw maanaam leeru Rasulullah alayhi salaam nga xam ne leeram googu am na waaw nee naa leen doomu aadama suñ borom Muhammad jooju ñeenti araf la Muhammad leerug Muhammad am na ñeenti bànqaas yoo xam ne benn bu ci nekk dendam ba maam moo gën a yaa àdduna téeméeri àdduna maanaam téeméer ci ay àdduna te kéemaane lool leeram googu moom la Sëñ Tuubaa di misaal foofu waaw ci xidma am na fa ko sëñ bi misaal fu baree bari waaw xidma moom lépp rek dafa yéeme waaye leer gan la koy tijji nag mooy salaatu ji moom leer gi bi ko suñ borom bindee def na ko ci kiiraay loo xam ne kiiraay wurus la wurus suñ borom dogal mu misaalum comme ni njanaaw yi mel rek waaw ba pare
sabbal suñ borom subhanahu wa taala moom leer googu juróom-ñaar fukki junni at booba yàlla nga ko aj ci genn garab ci baatin ci ndigalul yàlla subhanahu wa taala nga xam ne moom yéen du sansam sax ba ko yàlla joxe benn seetu boo xam ne seetu la ci baatin bam gisee boppam dafa yéemu ci yàlla subhanahu wa taala nga xam ne baatinam keroog daa sujjóotal yàlla subhanahu wa taala juróomi yoon keroog la baatin ba sujjóot moo tax juróomi julli yi nga xam ne moom la ñuy julli maanaam nekk loo xam ne farata la ci ñun moom la yàlla njëkk a liggéeyloo ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw nga xam ne leeru yonent saa salaam ko nga xam ne jaamu na yàlla lu mat juróom fukki junni at ci ati àllaaxira nga xam ne seen suñ 40 ans ñun mooy seen benn mooy seen 1 an ñoom waaw ba suñ borom dogalee nag ba yàlla dogalee ci leeru rasulullah alayhi salaatu wasalaam googu suñ borom ci la binde anbiya yi ak yonent yi génnewaat ci ñoom maanaam ñi nga xam ne mooy saxaaba yi ñun ñi nga xam ne li bind yëpp suñ borom ci la digal leer yooyu noonu ne leen nan wër leeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam nan ko wër xam na ne wëran ko ay junni at mooy ay million booleeg di sant yàlla ak di ko di sant yàlla ci ak di ko sàbbal mbokk yi li tax ma indi lii nii pour bëgg mu gën a leer rek maanaam salaatu gi billahi wallahi wa taala képp koo xam ne yaa ngi ciy dox suñ borom dana la xamal lu bare dana la xamal lu bare ci leeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw ci la suñ borom wax na xalima ga ne ko bindal waaw nee na xalima gi na bind ci la xalima gi laaj suñ borom lan laay bind mu ne ko laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam gis ngeen salaatu ala nabi duggaan na ci biir loolu ci la suñ borom nag xool leer gi sax muy lox di lox ba yàgg muy ñaq di toq ba mu toqee nag maanaam ñeenti toqin ñi nga xam ne ñoo jiitu kon dañuy xam ne am na ci xaarif ñi nga xam ne Ababacar Omar Ousmane Ali bokkuñu ci Adama donte mujj na maam yàlla wàcce leen ñu nekk sët ci maam Adama waaye ñoom ñoo jiitu Adama ndax loolu yooyu sax ba mu toqee lam njëkk toq yam njëkk a génne nee na mooy li nga xam ne mooy Ababacar Omar Ousmane Ali waxut jëmm yooyu seen leeree la wax ca la suñ borom bindaat ca toqeen yooyu noonu mu génne woon bind ci ñeenti malaaka yi bind ca malaaka ya bind ci aras bind ca kursi yi kon ba may wax léegi naan ci la bind anbiya yi kon lii moo jiitu wax ji fii la gën a leer ci la suñ borom door a bind nag anbiya yi moo ñin solo ak yonente yi bind ci lawil mahfuz waaw nee nag ba suñ borom subhanahu wa taala ne ko yaa Muhammad ci la yonent saa sallam tiit waaw daal di sujjóot nee na ba sujjóot na téeméeri at yoo xam ne mat na téeméeri at yoo xam jugut ci la suñ borom màggale xeetu yonent bi alayhi salaatu wa salaam màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñun ñëpp dugg nañ ci biir loola ci la bindee ajjana ca biir yëpp xeeti xéwal fa nekk jëpp ci la bindee it ñi nga xam ne mooy
soxna ya nekk àjjana nga xam ne ñoom kenn ku ci nekk seen leeraayu xar kanam Sëñ Musaa Ka nee na boo doon seetu ci ñoom maanaam sag yokku da ngay gis li ne sa yokku say siddit seen lépp da nga koy gis seen leer buñ tufli woon fii wax nañ ne suuf si lépp day saf suukar ndax yéeme gu ñu yéeme ci la seen suñ borom bindee ak ay xale yu nekk àjjana ci la bindee nag li nga xam ne mooy sawara da pare def ca tàngoor woo muy tàng ci leeru gi rasulullah alayhi salaam la ko yàlla amal moo tax kuy doxal salaatu ala nabi lu bari suñ borom dana la musal ci sawara waaw mbokk yi Sëñ Tuubaa dafa sirkul jawaar na ku bëgg mu gëm bàmmeel saxal ci ñaar yii muy julli ci yéen sax ak jéggulu yàlla istixfaar waaw ci la suñ borom bindee jaan ya war a nekk sawara ak jiidee yàlla nañu ci yàlla musal subhanahu wa taala nee na ci la suñ borom wax xalimaam nga ne ko bindal loo xam ne duma ko far ba faaw ne ko markeel ne ummatu muhammad ñoom ci jëmmi boppam ñooy nekk ngën gi xeet waaw ane xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ngën gi xeet ci la xalima ga binde loolu waaw mu nekk lu yéeme leer gi nag di dox leer gi di dox ba ni muy ñëwee ci kawnu bi suñ borom bindee leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam booba bindegul dara ci mulki ak malakoot leeram nga jiitoo na leen maanaam lu ëpp téeméeri junni yoon ba mat téeméeri ay junni ba muy ay junni maam ay milliards la ay at la daal xam nga yàlla mu amul temps ak espace amul ci suñ borom leeram nga jaamuwaat leeru gi yàlla ji ay milliards at yoo xam ne xel mënu koo daj waaye noppi mënu koo dégg ci la suñ borom nag daal di sàkk nag ay kiiraay yoo xam ne kiiraay yi leer la yoo xam ne bu ci nekk mën na fukk ak ñaar waaye kiiraay lu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaamu na fa yàlla ay ati at te kiiraay lu ñëw mooy gën a yéemu maanaam kiiraay lam weesu nga xam ne xijaabu qudrati rabbil arsh mooy li nga xam ne moo ëmb leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax na fa fukki junni ci at waaw ak ñaari junni di tudd yàlla subhanahu wa taala mais lam fa daan jaamoo nag ci làmmeñu kun mooy subhaana rabbil ali sha'ni yàlla moom la fa yonent bi doon jaamoo am jeexale kiiraay loola ijaabu azmatihi la ca teg booba am na fa fukki junni ci at ak benn junni ngir jaamu suñ borom subhanahu wa taala lam fa doon jaamu mooy subhaana alimi sirril kulli yàlla dafa daan wax suñ borom moom yéen sallallahu alayhi wasallam ñetteelu kiiraay la mooy hijaabu minnatihi la ca teg moom yéen bi alayhi salaatu wassalaam nee na foofa fa la jaamoo suñ borom fukki junni at yoo xam ne yeesul te ëppul ne la fa yéen saasam doon jaamoy naan subhaana raafixuna yàllahu yàllahu kàddu googu doon wax te ñeenteelu kiiraay nag booba ca réewi aras la woon aras ak kursi ak malakoot ñetti pays yi leer ga bam fa wàccee xijaabu rahmatihi waaw maanaam yërmande yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa fa sax tisaatu alaafin la fa am waaw daan fa jaamoo nag subhaana rabbin rahofin rahimillahi la daan wax après la ca teg nag leeru xijaabu sahaadatin mooy mi nga xam ne moo yor texe xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mat juróom-ñetti junni at la fa am di jaamu suñ borom subhanahu wa taala lam fa daan jaamoo nag ci làmmiñu kun mooy subhaana man laa yazaalu dahra yàlla xijaabu karamaatin la ca teg
maanaam mooy pay ba yor karaamay rasulullah. wa am na fa safaatu alaafin mooy juróom-ñaar fukki junni at di jaamu suñ borom subhanahu wa taala leer galam fanaan jaamoo subhaana rabbina hakimin sama yàlla après lañ teg xijaabu manzilatin booba lam fa doon jaamoo mooy subhaana zil mulki wal amlaaki yàlla après lañ teg xijaabu hidayatan mooy pays ba nga xam ne moo yor njubu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróomi junni at la fa am di jaamu suñu borom subhanahu wa taala daan fa jaamoo nag subhaana zil arsi wal kursi yàlla hijaabu nubuwatin nag maanaam yonte ba mu fa demee mooy pays bi nga xam ne moo yor mbooti yonte yëpp ak yonte bi sallallahu alayhi wasallam ñeneenti junni la am foofee waaw ñeenti junni at di jaamu suñu borom subhanahu wa taala maanaam leer yi gën a yokko foofu ci moom subhanahu wa bihamdillahi yàlla la daan sàbbaale après la ca teg nag hijaabu rifaatihi al-ulya ci la ko yéen sansaram xuus nag jël xar baax ya nga xam ne moo fa nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax fa ci at ñetti junni yu mat yoo xam ne yeesul ëpput ca la ko suñ borom yokkale foofa maqaama yu baree bare waaye lam fa laa jaamoo nag mooy subhanahul malikul quddus yàlla hijaabu taa'ati rabbil arsh mooy pay mooy bam ca teg mooy pay ba ruuya di toppante ruuya fa ñuy toppante pay booba mooy hijaabu taa'ati rabbil arsh waaw yónneen ba jaamu na suñ borom subhanahu wa ta'ala foofa ñaari junni at ci la ko suñ borom nangul xeet bi kon ñun dañoo am tawfiix jàng gi ñu jàng Moukhaddamatoul Khidma sax mën naa ko dugal ca loola ba léegi te kiiraay nag foofu lan yem bi kiiraay yi jeexee nag am na ay géej yoo xam ne bu ci ne ay géej yi leer la wax naa ne xudar xadir bu ne naan na géej naan na ci géej gi mooy bu ci àggee ne géej la naanum jeex dama xam ne siwab ndox sax nit du ko naan waxuma la géej waaye loolu baatin la léegi Sëñ Tuubaa naan ko suka tas ko ni besa bu sa wala xutta faydan ak jaral bahra wal fulka waaw maanaam géej bu ne ci kaw géej yéen saasam jaar na fa waaw géej gu ne yi meex nii mu ne juróom-ñeent la géej yooyu noonu nga xam ne leer gu ne ci kaw leer la moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bahrul karamati ak bahru saxawati bahrul hidayati bahru safaati bahru hikmati bahru mahrifati yi bokk na ci géej yi nga xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam xuus na ja bahru nazratihi bahru rahmatihi bahru qudratihi géej yi yonent sallallahu alayhi wasallam bu ne jaar na ci waaw keroog ba nga xam ne nag xuus na ci géej gi nag fu ne mu xuus fa jàll la fa suñ borom def yëpp yàlla won ko mu gisal ko boppam xamal ko boppam ci la ko suñ borom digal nag mu yëlbu ba mu yëlboo ndox ma toq ci moom lu mu mat téeméeri junni ak ñaar fukk ak ñeent waaw mooy 124 000 mooy li ma xakkadun fil anbiyaay mooy 124 000 yonte yi anbiyaay yi ñin solo ak ñin yónni 124 000 seen umul la ci la suñ borom bindaat ca leer googa mu ne ndox moo xam ne ndoxum géej moo xam ne ca la suñ borom génneewaat jant bi bind ci weer wi bind ci biddi wi bind ci ngelaw li ak lépp loo gisaat ca ginnaaw suñ borom ci la ko bind
ay wurus ak xeet yooyu yépp ca la ko suñ borom binde nee na ca la suñ borom jëlaat leer googa yóbbu ko aras mu sax fay at ci ndigalul yàlla subhanahu wa ta'ala nga xam ne loolu yéeme na lool waaye nag suñ borom am na num jëlaat defaat ko leer gi la xam ne noonu la def leer ga ba mën a dox ba ñëw ci Seydina Adama alayhi salaatu wasalaam kon loo gis ak yàlla ko awan sabab waaw dafa jël leer gi maam def ko ci saaru làmp kon day salaatu yi day ñëwaat as-siraajil muniir waaw comme jëlee leer ga da ko taxañ def ko ci ab làmp wekk ko ci aras sabaina alfan min al ahwaami yàlla wala kon juróom-ñaar fukki la junni at juróom-ñaar fukki junni at ci la suñ borom leerale àdduna ak alaxira ci la suñ borom woo ruuye yépp nag ñun ñëpp ruuy yëpp suñ borom woo ruuya ñu ñëw ne leen jaamu leen leeru gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom moo digal ruuye yëpp ne leen nan jaamu leeru gu yonent sallallahu alayhi wa sallam ci la reer yooyu di wër aras ay junni at di xool leeru gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci ruuy yi ñoo xam ne nangu woon xool yonent sallallahu alayhi wa sallam am ñoo xam xool nañ am ñoo xam ne nangu noonu wër am na ñoo xam nanguwuñ ko wër ñee yonent sallallahu alayhi wa sallam ruuhu yonent bi gis na leen ñee gisu leen waaye nee na képp koo xam ne xooloonoo yonent sallallahu alayhi wa sallam booba yow doo gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii ne nañ ci bàyyi xel bu baax doo bokk ci ñi koy gis waaw man nga ko bëgg waaye doo ko gis adduna ak alaxira la wax te doo gëm yàlla subhanahu wa taala kon nit ndekete balaa gëm yàlla am faw yonent sallallahu alayhi wa sallam dugg nit danaa ne gëm naa yàlla tey ak gëmam wér nee nag keroog ña doon raw nag ak ñay des maanaam ab dogal dëgg foofu la amee nag waaye lépp rek dogalub suñ borom la moo jiitu sunub judd ci la suñ borom toxal leeruk yonent sallallahu alayhi wa sallam sidratul muntaha nga xam ne ba fa jibril di ànd yonent sallallahu alayhi wa sallam ñuy rañaan ba ndee ba àgg foofa dana koon fii laa mën a yem soo fi siqib jéego rek danaa seey ni karaw di làkk ci sawara waaw nga xam ne am na fa lu mat sittoona alfan ñu juróom benn fukki junni ci at ci ay at di jaamu suñ borom subhanahu wa taala ci la suñ borom jëlaat leer yoon sansaram indiwaat ko nag ci asamaan si nga xam ne mooy juróom-ñaareelu asamaan ba mu am fa nag juróom fukki junni at di jaamu suñ borom subhanahu wa taala ci la suñ borom toxalaat leer ga indi ko ci juróom-benneelu asamaan mu am fa ñeent fukki junni at di jaamu suñ borom subhanahu wa taala ci la suñ borom toxalaat leer ga wàcce ko ci juróomeelu asamaan mu am fa fanweeri junni at di jaamu suñ borom subhanahu wa taala buur yàlla toxalaat leer ga wàcce ko ba ci asamaan su ñeenteel si mu am fa xasroona alfan di jaamu suñ borom subhanahu wa taala ci la suñ borom wàccewaat leer googa wàcce ko ci ñetteelu asamaan nga xam ne mu am fa li nga xam ne mooy juróom-ñeenti fukki junni at di jaamu suñ borom ci ndigalul yàlla suñ borom nag toxalaat leer ga wàcce ko ci asamaan si nga xam ne mooy ñaareelu asamaan si mu am fa tamit juróom fukki junni at ci la suñ borom wàccewaat leer ga nag ba ci asamaan su njëkk si ñu gën a jege mu toog ca nag suñ borom ne ko naam na des foofa ba suñ borom subhanahu wa taala bind wàllu yi bëgg a dellusiwaat jamono yëpp saabu seen ruux faatoo lu cëpp léeg-léeg
bu ñuy wër fun waajurun wàcc foofu la ñuy ëpp lu ñu nekk ku dul waxtaan si asan salaam di nga am loo ci xam. ci la suñ borom nag bind Seydina Adama alayhi salaatu wasalaam suñ borom nag daal di jël ban tën ci maam Adama leeru yoon saasam ci la naaw na tab bi foofa sax fa jugee ci asamaan si jëkk sa sax foofa moo tax Adama mbuutum Mustafa alayhi salaatu wasalaam la yàlla def ci moom moo tax ñu naan usjudoo li Adama asajadu illa iblis aba wastakbara wa kaana minal kaafiriin moo tax suñu borom ndax malaaka yi ngeen sujjóot ci Adama malaaka yëpp daal di sujjóot iblis bañ ngir rëy ak weddi ci la suñ borom nag dogal leer yonent bi sax ci ginnaaw suñu maam Adama alayhi salaam ay ati at malaaka yi di ko ziyaar ak sàbbal ndax leer ga di ko ziyaare maam sunu Adama ci la suñ borom Adama wax ne daa bëgg a gis leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam gi yàlla sol ci moom ci la suñ borom yàlla dogal leeram googa leeru yonent sans taxoon na jëwub suñu moom Adama jëbi daa leeroon ba malaaka yi daan ñëw di sujjóot ngir leer ga waaye leer gaa taxoon ñu sujjóot ci la Adama sël moo leeru yonent sans salam yàlla roof ko tawat nag mu ne kon defal ma ko sama baaraam yi yàlla daal koy sol ci baaraam yi waaye nag baaraamu déy ba xoolal leer ga ëpp moo tax booy taaya baaraamu déy bi ak bi mu dendeel bi nga xam ne moom la dendeel nee na ca la leer ga ëppe moo tax kuy taaya moom ngay taaya ndax day dàq seytaan ci la ko suñ borom woon nag leeri saaba yi moom Adama wax ma ne leeru saxaaba yi ñoo jiitu leeru ñun sax surtout Abubakar Omar Usmaan daan ne yàlla na ko roof ci baaraamam bi ci la ko suñ borom ñoddi leeru Ababakar def ko ci baaraam bu njëkk Ababakar mu ñëw rof ko ca diggal ba muy sàbbaale mooy leeru Ababakar Usmaanu ak Omar Aliyun bu ci nekk ak Muhammad mooy suñ juróomi baaraam yi suñ borom jël leeru yëpp def ko ci baaraam yi Seydina Adama moo tax leer ga mujj jolli lool moo tax kuy tasab tamit di ko tasabe ci loxo lu am solo la waaw mu nekk lu am solo kon leer gu yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu yéeme la buñ ci doon wax fi ba suba maanaam duñ jeexal ñu ngi tuub nag bu baax ñu ngi tuub bu baax nag ci guddal geeg comme ni nga ko waxee rek wax ju bari ji xam-xam du dara bëggoon jaam ñi jariñu rek moo waral lii waaye ñu ngi tuubaat nag tey jégaluwaat dogal ngant mbooleem boro xaaxam